Feeling44.com. tey nawet bu dikkee da ngay gis gars yi jël ay sapin yu li ñaan daanaka ñoo ci ñu koy ñoo ëpp luñ ndeysaan nga leen yërëm sax waaw tey seen dépense yooyu ñuy def alal jooju noonu naka lañ ko mën a jugé maanaam lu am njëriñ la si ñoom wala loo xam ne lu leen mën a waaw nit boo xamul fooy teg sa tànk da ngay sonn waaw moo tax al toppee baaxul da nga ci def sa alal sonn ci ban cee nelaw bàkkaar ci 24 décembre bu jotee wala 25 décembre 31 décembre nga génn ci mbedd mi à partir de guddi mais li ngay teg sa bët ci mbedd mi da nga naan ana njabootu jullit yi te boobu temps ñi nga xam ne sax ñooy woote 24 décembre xam nga ñoom lu ñuy def repas familial après la messe de minuit dañuy dem messe kon ñoom ñu ngi dem jaamu yàlla nañ ko bëggee seen mbir la mais loolu sax silvisé na ànd en famille dem messe dellu si repas en famille pare waxtaan tëdd loolu silvisé na mais jullit yi ni ñuy def ñoom seen yoon newu ci xamuñ lan la def ci alal góor ñeeg jigéen ñi génn ci mbedd mi ba fajar di xaxaloo déranger nit ñi ñii réer fi guddi googu li ci nit ñi di bàkkaar ci xale yu góor xale yu jigéen kenn xamul nu mu toll ci loo xam ne du seen mbir lu triste la lu jar a yërëm la njabootu jullit yi ña ko cosaanoo ñoom gis nga niñ koy feete jullit yi wax ne dañ koy feete boo leen waxoon lu alquran wax ci Isa ibn Maryam ñooñu ci mbedd mi yëpp kenn doo lañu wax benn aaya kon xamuñu sax Isa li ci alquran wax yëfu jàmbur la ñu jël ko ba ëppal ci ba xaabaabal ci ba ñàkkal ci seen bopp fayda ba sax bàkkaar ci mun naa la waatal ni gis nga sa question ñëwu ci mais man naa ci ko laalaale gis nga samedi soir ak 24 décembre ak 31 décembre guddi yooyu ci la lu bari yàqu ci jigéen ñi ak ci góor ñi ci jullit yi ci njaaloo parce que guddi googu la ñuy ñeme loo xam ne ñemewuñ ko yeneen guddi mais parce que dugg ci yëfu jàmbur loo xam ni ba xaabaabal ci parce que guddi googu xale yu góor yi xale yu jigéen gisal ni ñuy mel ci mbedd yi ci la ñuy wéet ci ruq yi boo siggee ci mbedd bi da nga koy gis loolu jarul kenn du ko nettali man je crois que bu daaw bi je crois am na sama benn xarit bu ma nekk la bi may ñibbi si taxi laa jël mais taximan ci boppam dafa ne ma mais war nañ seetaat réew mi parce que mais ñu ngi jóge woon fu sori ba may egsi sama kër fu ma nee nii damay rus xale yu jigéen yi ma ne la boo gisee colka bi moo tax ma ne la guddi googu fit bi ñuy am loolu rek doy na yërëm leen te guddi googu parents yi dañ leen di bàyyi parce que dañ naan feet la su ko bàyyi ñu bàyyi xale yu jigéen ñu dem ci mbedd mi bàyyi xale yu góor dem ci mbedd mi ñii def ay bal ay réveillon ay colladera guddi yooyu laa la wax heure yooyu amul lu ci gën a yàq njabootu Sénégal lu dul guddi yooyu samedi soir samedi ci ngoon ñu passé pantalon yi ak daal di defar daal di peñe karaw gi xale bu jigéen bi préparé ay mbiram ñu am fu ñu dajee ci foo xam ni bàkkaar lay doon kon loolu yëpp lu ko fi jar yow nga ne da ngay feete jëlal contradiction bi jigéen bu ne day feete jëlal par exemple 24 décembre juddu Isa ibn Maryam mënoo koo teqale ak yaayam mooy kan Maryam ñi ëpp ci borom xam dañ ne moo gën ci jigéen ba àdduna tukki jigéen bu mës a juddu fii ci doomu aadama ba àdduna tukki dañuy wax ne moo ci gën lu tax sellaayam allati ahsanat farjaha fa nafanaa fihi min ruuhina borom bi ne dafa sàmm boppam ma def sama ruux ëf ko ci moom kooku mooy Isa jigéen bu ne da ngay roy kooku di nga mel noonu ci mbedd mi moom ci jàkka la nekkoon ba benn génn bu mu génn ci la Jibril dajeek moom ëf ruux bi ci moom benn génn boobu te Jibril dafa génn nekk xale bu góor bu rafet bu yànj bu doon xam suñu xale yu jigéen ñi ni gentleman et cetera ndaw si ne ko man faalewu ma sa taar faalewu ma sa dara bu ma jege mu ne ko man yàlla ma yónni dafa am mission bu mooy dox dama koy dox ku xam jigéen boobu ci alxuraan suñu jigéen julli nañ leen jàngaloo suñ ko xamoon duñ génn ci mbedd yi wallahi azim suñ ko xamoon duñ génn ci mbedd yi kon guddi googu sax day jar njaboot bu nekk nga toog waxal sa waa kër man loolu lay proposé nga waxtaanal sa waa kër soo ko mënee soo ko mënul nga woo ko mën nga waxtaanee leen kan mooy Isa ibn Maryam kan mooy Maryam xale yu jigéen jël roy Maryam xale yu góor yi roy Isa ibn Maryam kon duñ nekk ci mbedd yi di caaxaan ba li ko ustaas yi wax loolu dégg nga ñu fi nekk naan ay benn lañu ak ay nangam ay joyeux Noël nangam man temps yi gis naa sax benn intellectuel musulman mu ne woy léegi julli ji dañu ëppal di tànqal nit ñi ay jumaa mubarak mu ne loolu da ko déranger mu ne waa koy ma ne ko joyeux Noël moom déranger wu la
mais nee na jumaa Mubarak bi gars yi di waxante yi mu ne daf ko déranger mooy ëppal la quoi kuy julli jumaa dama julli sa jumaa rek quoi mais looy nekk fi ma ne ko joyeux Noël nag ba nga juddoo ba tey yaa ngi koy dégg ci réew mi mosulaa déranger gis nga kon agression culturelle bi al ghazwul fikri boobu ñuy wax kon lii suñu yoon newu ci nañ ko bàyyi ak ñooñ te ñoom façon bi ñu koy def façon bu civilisée la te di leen ci topp ba di ci bàkkaar comme ni ma la ko waxee am na jigéen ñoo xam ne bis boobu la ñuy ñàkk seen ndaw nañ wax terme yi mu clair am na xale yu góor yoo xam ne bis boobu la ñuy ñeme jaxasoog jigéen ndax dañ leen di fital ñii am na ñoo xam ne bis boobu la ñuy ñeme naan sàngara il faut ñu wax suñu société feebar ki nekk pour mën ko faj kon nag feet bi suñu yoon nekku ci d'abord ci li mu tegu sax nee naa la du sax mbiru nasaraan boo seetee ba set ba pare nga dugg ca di ca tooñ yàlla ci turu dañuy sargal Isa ibn Maryam ak Maryam ñu ngi leen di tooñ Maryam jigéen bu sell la woon Isa ibn Maryam ku sell la woon seytaane tegu leen loxo yéen sa salaam ci boppam nee na amul ku juddu lu dul seytaane teg na la loxo ba mu des Isa ibn Maryam ak yaayam génne na ci boppam sax moom xoolal ñaar ñu sell ñooñu mais lii waruñ ko wax jullit yi léegi soo waxee jullit yi ñu ne non da nga intolérant bu fi wax yi bàyyi rek ñu feete ko en harmonie dans le pays on est ensemble nagam dugg na fi jaar na fi. kon mën na jàpp ne Sénégal oustaz naafeq yi ñu gën a bari ñi baax ci terme bi. waaw bari oustaz yi dëgg yi. bon ñoo gën a bari du ma ko wax parce que jàpp ma ne ñoo gën a bari xam nga lu tax loolu souvent dañ ciy def erreur te tam mbiru naafeq tam dafa sew nit mën na naafeq tey. sincère suba naa fekk ci dossier bi kii nii mais bon c'est vrai que boo naa fekkee rek mënatuñ laa wóolu mais lu sew la aussi am na borom xam-xam bi dañuy wax am na naa fekk boo xam naa fekk ci wax ak jëf mën na bañ a nekk naa fekk ci xol maanaam bi poñetu àddina ak bëgg lu neex ay nit ak fu ñu la invité ak yooyu xaritoog ñoom mën na tax bis boobu rek nga naa fekk ci daal ba pare nga rëcc ko après donc lu sew la te fekk nekkul sax ci sa xol mais àddina la jiital nga fa xastalu mais da nga ko war a tuub génn ci mais nag du ma wax sax ñi ëpp xam nga lu tax parce que gis nga dañ koy wax même lu ñuy wax ci sëriñ si oustaz yi imam yi et cetera man question yooyu dafa bëri sorti yu ma ci def et cetera am na ñu may comprendre am ñu mënul comprendre mais àdduna moo tëddee noonu mais gis nga boo seetee tey nit ñi fi ñuy nattee tey sëriñ si ak imam yi oustaz yi xam nga mooy fan mooy ñi feeñ plateau yi mais ñooñu nombre bu ndaw lañ ñaata imam ñoo nekk ci plateau yi ak oustaz ak sëriñ par rapport ak l'ensemble du Sénégal ñaata oustaz moo am Sénégal ñaata imam moom Sénégal ñaata sëriñ moom Sénégal ñaata ngeen ciy dégg ci plateau yi fii c'est quelque kon ñi ëpp ñu baax lañu ñu sell lañ mais seulement il est vrai que tey benn imam bu déconné fii ñu daal ne les imams du Sénégal ont encore créé des problèmes benn oustaz tëddee benn taalibeem gis nga oustaz yi nii la ñuy def xale yi seen daara yi subhanallah bu doon loolu la kon dinañ ko xam bu doon daara yëpp noonu la oustaz yi defee xale yi kon danañ ko xam da ko ay rëcc la ay benn la kon ñi fees plateau yi rek c'est vrai que rëy làmmiñ ak occupé télé yi mën na dem ba nga foog ni sax yow million personnes nga fekk benn nit nga donc ay dizaines de personnes yooyu siiw ñu leen di gis YouTube ak plateau yi représenté wuñu l'ensemble des imams ñi ëpp ci ñoom man ñi ma xam ay nit ñu baax lañ ñu sell duñu wax lu ñu xamul duñu dugg dañuy ragal sax média ak yooyu sëriñ yi ñi ci gën a baax doo leen dégg ci média yi ñu nga ci àll ba ñu nga seen jàkka di jàngale ci suuf naaj bi di former ay nit kon nag loolu tamit il faut ñu def ci attention bon benn yi nekk ci plateau yi fii nag modernité jàpp leen ak bis bu nekk ak grand boubam boo war a sol dégg nga foog nga xaritoog drianke yi ak homme politique yi mais noonu pour train de vie bi boo bëggee 3 mois yu nekk nga takk jabar ju bees am compte yu kii dem Dubaï ñëw et cetera mais day am noo xam ni day woyof foog mu woyof parce que dugganteeg àddina moo la indi loolu mais nag quand même vraiment du échantillon bu représentatif ci l'ensemble des oustaz des imams des sëriñ. Seneactu 44.com